أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di fàttali rek waxtaan yi nga xamante ne dañu koy amal fii ci jumaa ji te ñaari fan yi ndok taxoon ba ñu dakkaloon ko te loolu ñu bari yëgoon nañ ko ñuy ñaan ki nga xamante ne moo fi bàyyi ko muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Hafsa yàlla dolli ko leer te yokk yërmandeem fa mu jëm su ko defee liggéey boobu mu mel ni ki dooraat nañu ko ci jumaa ji tey jii nag di gaaw bi ñu ànd ak mbokk moo xam ne waxoon nañu ko fi sax yëgle ko muy docteur Jim Ousmane Dramé su ko defee ni ñu ko baaxoo defee bala ñu ko jox kaddu gi ñu def tuuti taxaw ci am njàngam ak ay jaar-jaaram mën nañoo wax rek ne docteur Jim Ousmane mi ngi gane àdduna ci Saloum foofu itam fi la dalee am njàngam alxuraanam ci loxoy way juram gannaaw ba la fa jógee ñëw ci daara ju mag ji ci kokki ñu gën koo xam ci daara yi Cheikh Ahmad Sakhir gannaaw bi itam ci la fa jógee dem Ndakaaru ci école bu mag boobu muy école Cheikh Mouhamadul Fadal rasmi gannaaw ba la fa jógee dem Qahira foofee fa la amee shahada athanawiya maanaam baccalauréat foofu itam ci alqahira fa la amee licence ci kulliyatu lugha al arabia gannaaw bi ci la ñibbisiwaat ci réew mi fii inscrire ci école bu mag bi di jamia Cheikh Anta Diop muy université Cheikh Anta Diop foofu itam fi la amaatee licence am fa maîtrise am fa master am fa itam doctorat ci lépp mi ngi ko am itam ci lugha al arabia ak saqafa al islamia kon gannaaw bi itam doon na koo xamante ne bokk na ci ñi nga xam ne dañuy tàggat ay jàngalekat ba tàggat na jàngalekat yu bari ci sunu réew mi doon na itam ab gëstukat doon itam ab bindkat boo xam ne bindkat bu siiw la ndax bind na ay téere ak i maqalaat yoo xamante ne day wax ci xam-xam téere bi am na téere boo xam ne bind na ko ci Cheikh Ahmad Sakhir Lo ak téere boo xam ne bind na ko ci daara jooju nga xam ne fa la jàngee alquran muy kokki kon ci gàttal docteur Jim Ousmane Dramé ci tënk mën nañu wax ne lii mooy ay jaar-jaaram su ko defee nag bala ñu ko jox kàddu gi itam ñu fàttali ne mbooleem ñi nga xamante ne teewuñu fi mën nañoo topp waxtaan ci rajo yi may bëgg a lim tàmbalee ko ci rajo Daaru Muxti bii nga xam ne moom da koy def direct bu ñu xëyaatee suba itam ci tisbaar da koy tegaat Zik FM itam da koy teg moom tamit 14h ba 15h waaw bu Mbàkke bu ko defee Walf da koy teg 19h jant bi da koy teg 0h muy minuit i rajo itam da koy teg 18h30 RTS Diourbel da koy teg 13h30 Benno FM da koy teg 17h Sud FM da koy teg 22h30 Lamp FM dana ko jàllale moom tamit 23h UCAB FM moom tamit dana ko jàllale suba ci 9h Lamp Fall TV moom tamit dana ko jàllale 0h45 Bawol Média moom da koy def direct Touba Fall moom tamit da koy def 8h ci suba su ko defee yooyu rajo ak rajo Bambey bi da koy teg itam moom tamit 22h su ko defee chaîne YouTube yi nga xamante ni itam dañ koy def direct itam mën nañ cee lim rek chaîne YouTube bu Al Wafa moom tamit da koy def direct Touba Vision Baye Darou Média Xam Sa Réew TV moom tamit da koy def direct Bichri itam da koy def direct Al Khadimiya Bawol Média moom tamit Facebook itam Al Wafa bi itam da koy def moom tamit da koy teg itam
su ko defee itam télévision yi nga xamante ne dañu ko jàllale itam mën nañ cee lim Touba TV moom guddi gu nekk dana ko jàllale suba gi itam Lamp Fall TV moom suba gi la koy teg waaw ci guddi gi la koy teg moom tamit kon Touba TV moom moo koy teg ci guddi gi ak ci suba si bu dee Lamp Fall TV moom 1h15 la koy jàllale kon ci gàttal mën nañoo wax ne loolu mooy ñi nga xamante ne teewuñu fi te bëgg a topp jotaay bi te koy topp itam saa su ne mën nañu koo jàpp ci jumtukaay yooyu su ko defee ñuy fàttali mbokk yi itam ne leen suba insha allahu taala sëñ Modou Joxaane bu Hizbu Tarqiya moom la ñuy dalal fii muy waxtaan ak ñun ci inshaadul xasaid ilmun am aw shu'urun maanaam yëkkati xasida xam-xam la wala ak yëg-yëg la sëñ Baba Jaw ci altine bi moom dana ñëw waxtaan ak ñun ci innama ya'muru masajidallahi man amala billah kii dundal jàkka mooy ki gëm yàlla sëñ Cheikhouna Mbacké ibnu sëñ Murtada Fadal moom tamit dana fi ñëw ànd ak ñun ci fa ulaika lahum jazaa'u di'af jëf yu néew yi nga xam ne dañu koy ful lu baree bari àllarba ji sëñ Abdul Xuddus jenn dëkk ci dëkk bi moom tamit dana ñëw waxtaan ak ñun ci al istismar al mahalli fexe ba tekki te doo génn ci réew mi doo génn ci dëkk bi alxames sëñ Mouhamadul Mamoun Mbacké mu sëñ Mouhamadul Fadal moom tamit dana ñëw waxtaan ak ñun ci atasaamux mooy yaatu dënn ajjuma ji docteur Mbaye Thiam moom dana ñëw ci waxtaan ak ñun ci an-nizaamul qabali al malaki al sénégali doxalinu buur yu njëkk ya su ko defee gaawu bi al imam Hassan Seck dana ñëw waxtaan ak ñun ci al i'jaazul qur'an mandarga yi wane ne nekkuk alquran nekk gi alquran nekk xarbaax kon loolu moom mooy ay bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ñu ñaan yàlla defal ñu tawféex ba ñu dugg ci ak jàmm ba yeneen topp ci li ñu def mooy dañuy jox sëñ Jim Ousmane Dramé kaddu gi ñaan yàlla defal ko tawféex defal ñu ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain maa ngi am mbégte mu rëy toog fii ci gox bi nara indi aslëf ci tomb bu ñu ma sant ma waxtaan ci waaye bala loolu damay sof samay kàddu njaal ci suñu waajur fi bàyyi ko fan yi passé ñaan yàlla yërëm ko te yéexañu ñaan yàlla xare ko aljana di gërëm commission bi nga xam ne mooy taxawu liggéey bii liggéeyu xam-xam di yaakaar naa su ma jëlee sama nuyoo teg ko ci loxol sëñ Ahmadu dina ma ko yëggalal ci xalifa bi ak bépp jullit bu nekk ci kër gi di nuyu tamit bépp këru diine boo xam ne yaa ngi ci réew mi di la nuyu di la sargal kontaan naa lool ndax sama modeste personne ngeen xalaat ne naña bokk ci yiw yi ndax lii yiw la bokk ci waxtaan yi yiw la ñëw ci dëkk bu tedd bi rek yiw la kon man maa leen amel ngërëm maa leen amel cant maa ngi nuyu sunu mbokk sëriñ Xaadim doon nañ jokkoo fan yi ba lii am xam naa mooy ngantam waaw ak suñu mbokk Bachir bi nga xam ne moom ma tàccu tey ak suñu mbokk Moustapha Ndiaye teel na ma woo avant koor gi commencé lu mat ëpp weer lañ jokkoo ak man loolu day wane itte bu ngeen am itte ci wàllu culture ci wàllu xam-xam loolu nag yaakaar naa ne kenn ku ci nekk dañ la war a encourager bu baax a baax a baax ndax xam-xam mooy tax benn xeet benn société avancée tey maa ngi bëgg wax as lëf ci tomb boo xam ne mooy ñun sunu maam yi fi nekkoon nekk ay sëriñ daara nekk ay nitu diine
bëgg bi ñu bëggoon alquran mu ak ñu ci daan sonne mooy ci alquran léegi ñu am beneen laaj mooy lu ko waraloon mooy benn bi beneen laaj bi mooy ana lan mooy mandargaal ne ñii day bëggoon nañu alquran kon waxtaan wi daanaka ci ñaari tomb lañ ko yemale coono gi ñu daan tonnu inaaya ci alquran beneen ba moo di ne lan mooy wane ne kii day bëgg na lii xam nga l'islam bii nga xam ne tey dañ naan plus de 95% ci Sénégalais yi ay jullit lañ ba muy feeñ ca Makkal Mukarrama en l'an 610 ci juddu yonent Yàlla Isa toog nañ lu war a mat daanaka ñeenti téeméeri at muy door yegg ci Sénégal gi waxuma Afrique de Afrique tel na fay ñëw ndax ñi demoon Habasha ak Najashi ndax ay bundu xataal waaye Sénégal gi moom gëstukat yi ñi ci gën a bari dañ jàpp ne l'islam feeñ na Makkal Mukarrama ñu toog luy tolloog daanaka ñeenti téeméeri at muy door a dugg Sénégal ci façon bu fës ku ñuy wax Ibnu Xawxal moom nee na ay commerçant yu daan bayeekoo fële ca booru Irak daan dugg ci Afrique ci ñoom la jaar ca jamono yooyu le ci gëstukat yi am nañu wax ne kii ñuy wax Uqba ben Naafi' nga xam ne moo ubbi Tunisie keree fa Xayrawaan am nañu gis ci gëstukat yi ne fii ci Afrique du Nord liggéey bi fi liggéey bokk na fi ñi fi dugal islam bi waaye tamit ñi tax mu tas bëgg na dugg ci fii ak lu mën a xew Uqba ben Naafi' gëstukat yi am nañu wane ne ñii ne mu ngi faatu am 683 waaye daal yàgg na Uqba ben Naafi' moo xam commerçant yi bay ko Irak moo xam almurabitoon moo xam jaati suñu mbokk mauritanien yi ñii la l'islam ni duggee ndànk def tasarruf di dugg ndànk ba yegg ci réew mi gëstukat yi nag amuñu fu mu nekk ni benn at bu wóor boo xam ne ci lañ mën a wax ne at mii ci la ñëw Sénégal du yomb waaye li ñu mën a sukkandiku moo di ne avant 1040 moom l'islam dugg na Sénégal dalil moo di ne boo demee ci thèse de doctorat yi nga xam ne xëy na ñu bari ci ay sénégalais ak ñoo xam ne du ñu sénégalais def nañ ko dañu ne buur bi ñu wax Waar Jaabi moom mu ngi faatu en 1040 te Waar Jaabi boobule dugg na ci l'islam bi kuuram bi dugg ci islam bi mu dimbale l'islam bi bala mooy faatu te mu ngi faatu en 1040 loolu mooy wane ne kon ak lu mën a am l'islam même bu ñu xamul ban at la ñëw moom avant 1040 dugg na Sénégal Waar Jaabi boobule boo demee ci Deschamps am na benn livre bu am solo bu mu def benn tubaab la nee na mu ngi dëkkoon ci foo xam ne soriwul fu mu nekk ni li ñuy tuddee Podor non loin de l'actuel Podor fa la dëkkoon mu nekk ci partie Mauritanie bi mais soriwul woon Podor donc avant 1040 l'islam ñëw na fi ay commerçant boo demee ci gëstukat yi al-Bakri par exemple ak ñu mel ni ñoom
ak ñuy tuddee ar-raxaloon ay tukkikat lañu woon comme ñu ba ñoom Mongo Park Ibn Battuta ñoom ñëpp seen mbind ñu ngi signalé l'islam bu ñu ñëwee Sénégal ci gox yi ñu ko fekkee ak Sénégalais yi ak mag ñi ñu doon moyee ak yitte ju ñu amoon ci alquran kon loolu moo tax lu taxoon nag Sénégalais yi bi ñëwee ñu teel a accepté l'islam bi diine ji dañ gis naar bi wala borom boutique bi pratique bi muy pratiquer mu doy leen jàngale bi muy commencé jàngale mu doy leen ñëwuñu tey ci historique gu daara yi loolu beneen conférence la Sëriñ Ahmad bu doon historique daara yi bi mu juddoo jaar Sénégal bay tasaaru beneen conférence la mais dama doon lay taay rek wane ne ni mu ñëwee ba sëñ daara yi gis l'islam bi Sénégalais yi gis ne lii kat moom mooy liñ doon wër gis nañ ko ci lañ accepté ñu dugg benn ci diine ji biñ ko duggee nag mooy giñ ci doon mooy ci lay commencé ci sama waxtaan bu njëkk bi tombu njëkk bi lan mooy sababu ñu daan sonn lool ci alquran mooy ci lool ci alquran bi ci njëkk ci asbaab yi mën nga gis ne sunu maam yi fi nekkoon daan jàngale alquran gannaaw bu leen suñu mbokk mauritaniens yi formé damay faral di wax ne jarul guddal les mauritaniens yi al murabitoun ba ci suñu waa mauritaniens yi ñooy les premiers marabouts enseignants des Sénégalais waaw ñun tey bu ñu doon joxe àllarba normalement dañ leen ko war a jox parce que ñoo njëkk a formé les premiers marabouts sénégalais ñooñu doog a ubbi seen daara bi l'islam bi alxuraan ñëw na l'islam bi ñëw na ñu gis ci loo xam ne moom leen wër bokk na ci jàng na ci alxuraan mu ne ñu ne leen yahdi ila al haqq wa ila siratul mustaqim xam nga ki nga xam ne day wër njub moom lay wër ñu ne yow na li nga doon wër téere bii dafa fees dell ak njub mu ne man kay kon amatuma lay li des mooy naa góorgóorlu jàng ko mokkal ko xam li nekk ci biir ndax njub mooy li nga xam ne bu ko doomu adama amee mën na ko wan yoon woo xam ne bu neexee yàlla dana bokk ci ñey mucc bu ceelaande kon benn ngo loolu danga ko fekk ci al ahqaaf aya 30 waaye tamit ñu gisaat ci alquran mu ne inna hadha alquran yahdi lillati hi aqwam mu nekk aussi beneen argument boo xam ne tax na mag ñi ne téere bii kat nañ ko jàpp ak suñu ñaari loxo nañ ci taxaw luñ man ñu ne waaw téere bi kat ma ko wàccee alayhi salaatu wasalaam ci moom lañ ko wàccee ñu tasaare alquran nee na wa in tuti'uhu tahtadu kon ba léegi principe bu njub hidaaya bi ñu doon wër ñu ngi koy gis ci alquran di ko gis tamit ci hadis nabawi yu bare comme liñ leen doon wër ci misaal tey ki nga xam ne xëy na alal moom moo ko soxla mu dem place boo xam ne fekk na fa taxaw na fa ba sampu ba alal bu dugg buntu alal dafa ngeen kooku caaxaan dina tax mu déplacé ko non mag yi tamit nii la woon dañ doon wër njub wër lu leen yóbbu ci yàlla
wala ñu am dund bu teey ñu fekk ci daara ji alxuraan bi. beneen ba moo di ne alxuraan wax na ko léeg-léeg nit mën na waxtaan wala nga gis benn téere boo xam ne dina indi lii bàyyi lii alxuraan ñëw mag ñi jàng ci alxuraan ne amul lenn lu mu bàyyi amul lenn lu mu bàyyi question boo bëgg rek mën nga ko wër ci alxuraan mu ngi koy traité ñu ne lii aussi beneen argument la boo xam ne kon ñun bu ñu bëggee suñu àddina neex wala suñu alaxira neex wala suñu ñaari yëpp neex kon téere baa ngi man arada dunya fa alayhi bil quran wa man arada al axirata fa alayhi bil quran wa man aradahuma ma'an fa alayhi bil quran maanaam maanaa bi laa indi boo bëggee àdduna na nga góorgóorlu ci alquran bi boo bëggee alaxira na nga góorgóorlu ci alquran bi maanaam pour dire que dafa leer téere boo xam ne lépp la boole bokk na ci li saxoon suñu sëñ si doon taxaw bu baax a baax daan ko jàng daan ko mokkal bokk na tamit li taxoon minal asbaab laa nekk ba léegi li taxoon suñu sëñ si di def tamasuk di sonn ci alxuraan bi dañ koo ñam waaw dañoo ñam alxuraan jàng nañ ko ñam ko dund ko comme dañ ko ñam nag gis cafka gi xam ne ñun kat lii kat lu mel ni lii kat ñun mos ñu ko am li ñu indil nii ñun mos ñu ko am lu mel nii kon dafay tombeeg la sha'ir ba waxoon sha'ir abbasi abu tamam ngeen xam ko baax a baax xam nga dafa waxoon ne naqil fuadaka haythu shi'ta min al hawa mal hubbu illa lil habib al awwali waaw nee na moom la tubaab tuddee coup de foudre maanaam nee na mbëggeel bi ci am solo te bu ànd ak vérité dëgg mooy mbëggeel bu njëkk bi ki nga njëkk bëgg yi ci des yépp ay secondaire la mal hubbu illa lil habibil awwali al habibul awwal nag ci suñ mag ñi mooy alquran bi moo tax laazamuhu wa aasaruhu ñu ànd ak moom mooy ci moom waxaat na ko ci beneen bayti nee na kam manzilin fil ard ya'lafuhu al fata waaye nag wa xaniinuhu abadan li awwali manzili wa xaniinuhu abadan li awwali manzili nit mën naa xam ay dëkk yu bare waaye nag kër ga mu njëkk a dëkk ci misaal tey nit mën na juddoo ci dëkk boo xam ne ñaari kër la xëy na sax amul courant amul ndox waaye comme moom la miin bu demee fu mën a dem ci àdduna bi mu dem Paris mu dem Londres mu dem Riyad mu dem Dakar fi mu juddoo miin ko saa yu fi ñëwaatee li muy sentir du am benn stress loolu fi nga juddoo rek moo la ko mën a may fi nga juddoo ñaare nit ki du ko yebale ak leneen bu fa ñëwee day féex loolu moo tax mu ne wa xaniinuhu abadan li awwali manzili comme ñun nag suñu maam tamit da nga koy appliquer ci alquran bi dañ ko dund mel ni seen dëkk bi ndax suñu mag ñi tey man gëstukat laa te yàlla def na may gëstu ci wàllu daara yi yàlla def na may bind ci wàllu daara yi barki de moo njaay la bàyyi ko Casamance Sédhiou
def naa fa ay gox yu bari mais il faut nga génn bëgg dem ci dëkk yi dem ci daara yi ba léegi ci ngay gën a sentir suñu mag ñi mooy gi ñu moyoon ak li mu jur tey. ma aller vite bala waxtu yi gën a jege si bokk na ci li nga xam ne asbaab yi ba léegi maa ngi ci asbaab yi xam nga l'islam daf ñu sant ñun ñépp ñu ut jàmm dugg ci jàmm alquran moo ko wax gis nga le terme paix jàmm assalaam booy parcourir alquran li ko commencé ci baqara ba bi ay àgg si naas yi lu ëpp ñaar fukki yoon ak juróom di nga ko gis ci alquran ci wàllu paix jàmm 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 te amul kenn ku mën a def dara ci àdduna te fekk àndul ak jàmm téere bii di oote jàmm nag muy alxuraan ji bokk na ci encore li gën a convaincre suñu daara yi suñu maam ñu baax ñu fi nekkoon li ko commencé Fuuta Tooro ba bala nga yegg Gàmbi te yaakaar naa ne loolu ci wàllu daara yooyu ak li fi nekkoon ci ay marakis loolu aussi beneen conférence la waroon doon ci Sénégal bi loolu bokk na ci minal asbaab bokk na ci asbaab yi benn jikko boo xam ne l'islam daf ñu ko jàngal alquran tudd ko nommément moo di ne doomu aadama bi buñ la def alquran ne buñ la defee lu ñaaw yow fexeel bul fayeeku waaye fexeel nga faye yow lu baax xam nga roo tasaamuh foofu la commencé tasaamuh alquran ne na wala la tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan mag ñi nag jàng nañ ko muy principe fondamental ci nga xam ne mag ñi daan nañ ko appliquer suñu ñaata mag nga gis danañ ñëw ci kanam am ñu leen def lu xaw a doy waar lu ñaaw ñu jéggalee fàtte danaa ci ñëw ci kanam waaye bi ma ci gën a jege fu nekk nii mooy suñu maam borom Tuuba ni ko tubaab yi sonnalee bu doon kuy fayeeku wante kon mën na taal jaar waaye def ko du wax afawtu anil a'da'i turan la wax c'est-à-dire esprit de tolérance boobu la ñoom ñépp jégal naa leen mais loolu dafay nekk loo xam ne alxuraan moo ñu ko jàngal suñu si appliqué ko ñun dañ ci war a roy encore bokkoon na ci asbaab yi tax ne téere boo xam ne day jàngale tolérance day jàngale jàmm day jàngale diisoo wa shawirum fil amri wa amruhum shura c'est-à-dire li ñuy tuddee les valeurs islamiques sociales morales et sociétales valeurs yooyu yëpp li ñu koy dëxañ fekk ko ci téere bi ñu ne bii téere moom nañu jaral suñ bakkan bii téere nañu jaral suñ lépp kon bokk na ci tamit yar bi nga xam ne moom la téere bi di yar doomu aadama bi yar ko def ko mu nekk koo xam ne day nekk homme de culture contrairement ak ñi nga xam ne xëy na defuñu daara li ñuy yaakaar dafay nekk ki génne ci daara ji amul culture erreur la ñu jaar ci daara yi yàlla xam na ko culture bu yaatu la ñuy am li gën a bari ndax formation baa tax culture bi ngay am ak ni ngay mën a supporter ay jafe-jafe boo defoon tey recensement ñi génnee ci daara yi ci wàllu maanaam jafe jànkuwanteeg mën a supporter ay ak dugg ci jafe-jafe mën a am muñ génn ci réussir
recensel nga seet à peu près nga ne 100 personnes génne nañ Sénégal dem nekk ay moodu moo xam Espagne moo xam Amérique 100 personnes yooyu yi nga xool ñi ci réussir ñëw tabax seen kër yóbbu seen waajur Makka yu demee noonu le wala tabax daara ja boo doon xool lum néew da nga gis ne au moins 90% yi ay doomu daara lañ. dama ko wax sax 90% xam naa ëpp na ko sax mais lum néew 90% ay doomu daara lañ parce que ñoom coono yañ amoon ca daara ja nga xëy dem bayi dem taxani dem fan yi passé dama dem daara boo xam ne ca Casamance dama filmer jàngu bi dama ko photo parce que c'est rare bi léegi juude yu mel noonu léegi taal ca kaw ñuy jàng donc yar boobu boo ci jaaree boo demee bitum réew ñaare day yomb nga réussir boole ceeg la ngay am lu mu néew doo ko yàq doo fanaan ca dancing ya parce que yar woo ci kon tarbiyal qur'ani boobule mag ñi gisoon ko bokk na ci li favoriser woon tax ñu gën a góorlu gën cee mooy gën cee taxaw baax a baax kon mel na ne di waxtu fi des na mën a dem ndànk-ndànk bokk na ci aussi li taxoon suñu mag ñi moo di ne alxuraan day def ci doomu aadama jom nit ki da koy mooñaale mu am jom da ngay nangoo liggéey da ngay am sutura bul sukkandiku ci sa mag bi wala sa waajur bi fexeel yow nga teral ko damay wax ne du sax ne damay sànni xeer ñu génneñ léeg-léeg ñu deful daara ji waaye boo xoolee tey ci misaal nga dem Dakar rek ñu nga xam ne ñoom nga gis ñu taxaw ci mbedd mi di jaay wala di góorgóorlu di dem ak ñëw di sonn ñaare koo ci gis mu ngi xalaat bu weer dee nu muy def ba am benn saako ceeb yónnee ko kër ga wala lu mu yónni dimbalee ay waajuram alors que da nga gis kan ki nga xam ne bokk génnewul ci daara ji moom ñaare mën na toog bu dee ci Ndakaaru capital yi nelaw ba 11h wala midi mu yeewu dem ca papa ja wala yaaja ne ko pa dooma jox foofu 200 ma ndékki mais lii c'est une réalité alors que ki nga xam ne génn na ci daara ji ñaare ak tarbiya bi suba teel yeewu la moo xam ngay jaay lu mu jaay lu mën a doon dana ci nekk suba ak ngoon lu yee fu muy fanaan mooy yor boppam añ reer ndekki te mu ngi xalaat lu mu yónnee kër ga bokk na ci li taxoon suñu maam ñi xam ne bii téere ak yar bi muy taalim yi muy jàngale ak yar bi muy yar koo xam ne yaa ngi ci ca kanam rek ngay jëm bokk na ci nga xamoon ne moom waaye tamit al jiddiya wal himma c'est-à-dire nit ki ñaare alquran bu fekkee ne yaa ngi ci daara yi génne ci daara ji jàng daara néew na lu muy yaafus day am himma day am volonté pour aller loin léeg-léeg may koy faral di misaal ma ne volonté ci liñ koy xamee bu la neexee nga jàng la bay Shaa'ir ba waxoon walam ara fi uyubi naasi ayban ka naqsil qadirina ala tamami nee na man li ma gis nga xam ne mooy vrai obstacle mooy jàngoor dëgg mooy ko xam ne mën na dem fu sori mu dox ñaari pas taxaw koo xam ne tey ci wàllu jàng xelam ak matuwaayam may na ko mu def doctorat am mu am certificat ne la ci taxaw koo xam ne tey mën na ci mbay mën na bay ñaar fukki hectare am na engrais am na li koy liggéey mu bay benn wàllu hectare ñaari fa ñett mu ne man jeexal na mbay maanaam volonté al irada dafa ngeen ne
sunu maam Serigne Touba ba muy sañci Touba vers 1887 selon certaines sources ak Touba tey wute na météo na vers 1887 nga dem ci biir Saloum suñu maam borom jaamal ba muy sañci jaamal en 1910 dem di gor ndox amul lekk amul loolu volonté rek moo ko mën donc himma boobu volonté boobule ñaare alxuraan daf koy moo ñaale doomu aadama bi ndax terme travail c'est al-amal i'malu li ko alxuraan wax kenn xamul nu mu toll liggéey leen yàlla dina gis seen jëf kon loolu moo taxoon li ko commencé ba ngay déparé Fuuta Tooro bala ngay yegg Gambi côté bu nekk suñu sëñ daara yi danañ ñëw ca kanam ci daara yi loolu gisoon nañ ko mooy himma bi al himma alxuraan indi na ko waaye tamit suñu mag ñi daal di ko dund beneen bokk na ci ne dañoo gëmoon ne li ñuy tuddee ignorance dañ ko war a combattre ignorance te alxuraan daf ñuy sant ñuy jàng uti xam-xam te téere bi tànk yaa ngi saxoo moom di ko jàng doo nekk ku ignorant di nga xam loo dundee di nga xam loo jaamee sa borom di nga xam loo dundee say mbokk yi donc xeex ignorance ni ko l'islam defee yaakaar naa néew na ñeneen ñu ko def xeex ignorance dama dem waxtaan jamono passé ak Serigne Mahi Niass bu te Medina Baye xalifa bu Medina Baye mu ne ma ndax dafa am gëstu mooy def ci Sayda Mariama Niass mu ne ma suñu maam Alaaji Abdoulaye Niass daf ñu daan xiir ñu jàng uti xam-xam mu ne ma da daan wax ne tubaab bi lim ñu nootee lan la xam-xam la comme xam-xam la ñu wutee nag nootee nag nañu uti xam-xam ndax ñu mën a tinkeeku jos ci ñu liberté nañ jàngi loolu moo tax dañuy ñaax suñu bokkam ñi ñu féetee ay at gën a néew ay xale ñu góorgóorlu bañ a jox itte dëgg rek alal nañ jàngi góorgóorlu uti xam-xam ba ñu nekk kokki suñu ama saxirloo qui est décédé en 1988 daal nañu wax ne jàng leen rek xale buy jàng lu ko morom moo nekkee ca beneen capital régional départemental rawee boo paree da nga ko jot ba raw dañuy wax ne jàng leen ndax booy jàng lu la sa morom mi jàngul rawee boo paree di nga jàng ba jot ko ba raw jàng du tardeel doomu aadama utu xam-xam rawatina xam-xamu diin mu won la fooy teg sa tànk du tardeel kenn kon foofu dama ci proxndiko vraiment gën a ñaax gis naa ci nag jamono yi dama koy wax te yàlla tax ndax en tant que gëstukat tariqal muridiya ñi ñu tuddee waa rawdul yahid liggéey bi ma gis ñuy def dëpp ci at yi passé nii buñ ci continuer am naa yaakaar ne fii léegi ay at ay de vrai cadre dinañ ko génne boole ko def ko ci suuf liggéeyu suufu Sëriñ Muntaxa Mbakke maanaam gis naa yitte ji ñu jox xam-xam jamono yi ci wàllu jàng ci wàllu nashr bind publier loolu yaakaar naa ne ñépp war nañ ci jàpp kon mooy wàllu uti xam-xam bi waaye tamit bokk na ci li gënoon a tax tamit suñu mag ñi am inaaya di mooy ci alxuraan moo di ne fi nga xam ne fi la ñuy jànge alxuraan daara ji di ko jàngale di jàngal lislaam bi alxuraan bu fi la jàngal bu nga xam ne lislaam di la jàngal bu nga xam ne boo ci paree ci moom c'est-à-dire da ngay démystifier lépp lu ñuy tuddee ay différence ci wàllu tarixa différence ci wàllu ethnie différence ci wàllu gox bi nga dëkk
différence ci wàllu lugha langue bi ngay làkk c'est-à-dire wanal la ne yéen kii doomu aadama la yow doomu aadama la war nga am mën a am esprit de dépassement même bu ngeen bokkul tariqa bokkul leen ethnie waaso bokkul leen gox bu ngeen dëgg bokkul leen langue bu ngeen làkk war ngeen mën a àndandoo ngeen dund jàmm c'est le vivre ensemble loolu aussi daara yi daf ci joxe misaal bu rëy loolu nag mooy tax ëllëg li nga xam ne di ngeen ci wuutee da ngeen àndandoo ngeen ku nekk mu ñëw ko sa morom li ngeen bokk nag mooy les fondamentaux ngeen ànd ci kii ne la man jullit la kii jullit la kon ça c'est le fondamental nañ ci ànd kii ne man de xaadir la kii ne man murid la kii ne xaadir la yooyu ku nekk nga muñal sa morom nag lam bëgg a nekk mu nekk ko kooku esprit boobu tamit l'islam dala ci yar alxuraan dala ci yar loolu te gisoon nañ ne alxuraan ji boo ci nekkee ñu former la formation bu mat boo génnee fa ngay nekk da ngay mel ne comme kal misbaax da ngay mel ni benn lumière boo xam ne da ngay leeral da ngay yaa ngi ubbi sa daara yaa ngi jàngale yaa ngi yar te doo sonnal kenn nag doo sonnal sa mbokk doo sonnal sa xeet doo sonnal état damay faral di wax ne ndongoy daara yi ca dëgg-dëgg sonnaluñu état laajoo bourse laajoo aide boo jàngee ba pare laajuloo liggéey da nga may état jàmm te doo dem ci mbedd ma toj kaar doo dem di sànni xeer doo baare mbedd ma ñaata daara ñoo nekk Touba dégg naa ci Abdou Aziz Mbacké Majalis ne def na benn daaw jéeg benn recensement nee na amoon na 1524 daara ci Touba 1524 daara xale yooyu yëpp bu ñu génnoon tey taxaw ci mbedd ma duñ ñax a dékku de waaye duñ génn laaj aide duñ demandé bourse duñ demandé ñu liggéey li ñu daal rek ku leen may jàmm ñu liggéey ñu jàng rek te yàlla tax. alors ma avancé uquwa gis nañ ne alxuraan yi dafay créer benn uquwa maanaam fraternité boobu mu créer moo taxoon sunu waajur yi sunuy maam yi encore di daan sonn ci alxuraan ndax buñ dajee ci daara yi di jàng alxuraan di jàng l'islam bi dañ ciy créer ay mbokkoo maanaam benn amitié boo xam ne mbokkoo boo xam ne xarit boo xam ne dafay gën a dëgër bokk loolu ci daara yi da ko am ci alxuraan moo ko ban xarit bu gën a dëgër mbokk kooku alxuraan moo koy créé kon bokk na ci li nga xam ne daan nañ ko def waaye tamit suñu mag ñi gisoo nañ alxuraan dafa nekk benn mashru' ijtima'i yi projet de société la alxuraan islam bi di lay génneel benn projet de société bu leer nañi boo xam ne boo ci jaaree néew na nga looy am ay jafe-jafe ci wàllu social ci wàllu économie ci wàllu finance ndax da lay tegal lu leer ne la jaaral yoon bi te boo amee bu ko yàq lii ak lii ak lii créer zakat créer waqf créer ay façon instrument de solidarité yooyu lu bari la yoo xam ne alquran mag ñi gis ko te teg ko ci rek wa taawanu ala birri wa taqwa taawun boobule mag ñi daan nañ ko dund te alquran moo taxoon ñu daan ko dund bokk na ci li nga xam ne mag ñi taxoon na asbaab yi ñuy gën a sukkandiku baax a baax ci alquran maanaam di ci ngoy ba nga xam ne da ngay defee ne waa mag mi moom ni mu gëmee alquran bi ak ni mu ko tegee parce que xam nañ ne alquran bi yu'iddu insanan salihan li diini wal xayaat
loolu nag lu jafe la maanaam instrument boo xam ne day préparer doomu aadama bi préparation boo xam ne waa ji dafay nekk apte day nekk ko apte ci wàllu diin nekk ko apte ci wàllu àdduna insan salih li diin wal xayaat moo tax man léeg-léeg daara yi dama koy tuddee marakisu sun'i rijal wa rijalu xaliloon maanaam boo bëgg gisee fu ñu tabaxee doomu aadama rek demal ci alquran ja nga gis ni muy tabaxee doomu aadama ni muy tabaxee nit mu nekk nit koo xam ne daanaka day nekk ku mucc ayib loolu bokkoon na ci li nga xam ne sunu sëriñ daara yi daana tax ñi ndax day préparer al fard ci wàllu ruux ci wàllu jasad ci côté bu nekk ruhiyan wa jasadiyan sur le plan spirituel et sur le plan donc matériel ñaar yooyu de la ci préparer ba nga xam ne ëllëg boo génnee foo jaar ñu xam ne kii de am na fu mu jaar kii de am na fu ñu ko formé ce n'est pas parce que dama génne ci daara yi dama nekk un pur produit de l'école coranique moo tax may wax li ma wax nii non mais dafa nekk réalité def leen benn étude ngeen xool ci ñi génnee ci daara yi nga xool Sénégal gi bu mu nekk Sénégal ba léegi nga gës bu baax a baax loo gis fi mu taxaw bu wóor lu am solo lu am jëmm am njëriñ boo gëstoo di nga gis ne loo xool doomu daara yi génnu ci gëstul ci biir Sénégal nga xool lu ñu taxaw moo xam ne institution la moo xam loo xam ne daal mu ngay teg sa baaraam mu am njëriñ di jëriñ société bi jëriñ xeet bi ci lu yàgg nag loo xool boo gëstoo ba gëstu loo xool doomu daara mu ngi ci biir loolu tarbiya boobu nag moo taxoon suñu sëriñ si di def di sonn pour que alxuraan bi ñu téye ko ak seen loxo du leen rëcci li ñuy tuddee taxaw dimbalante maanaam alxuraan moo lay yar ba nga xam ne xamal la ne yow ëllëg boo amee million wala milliard xamal ne xeet wi am na loo xam ne yow moomaloo ko da nga leen ko war a jox ci ngay génne zakat bi waqf ci la dugg waaye tamit sadaqat ci la dugg dimbale bi ngay dimbale mbokk yi ak jullit ñi ak réew mi ak xeet bi man de danaay wax ne boo ma ne ndax man naa toog jël sa loxo ne la kii de lu mat après 1,5 milliard moo ko génnee ci xaalisam def ko ci askan wi wala ci daara bi mu génnee ndax gis ngeen keneen ku génnewul ci daara yàlla may ko mu nekk multimilliardaire mu jël 1 milliard 2 milliards ci poosam waxuma ay relation de ay partenaire ci poosam ci kontam dem ca école ba mu génne woon mu jox leen ko ñu tabaxaat école ba tabaxaat classe ya tabaxaat douche ya tabaxaat lépp bu fekkee ne am na ci Sénégal ngeen wax ma ko ma noté ko waaye man gisaguma ko man ci daara laa gisee doomu daara génne yàlla may ko baaxee ko mu génnee 1 milliard wala 2 milliards yóbbu ko ci daara dem génnee def ko fa te gëm ne lii te nag ànd ak fierté lu mu def xeb na ko maa ngi dégg sànq mu ñëw ci oto bi waa Touba ca kanam am na benn kuréel boo xam ne nee nañ 700 millions tey sànq laa ko dégg dajale nañ ko université bi nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa di tabax ñaata milliards la da ko def ci xeet wi Covid bi mu amee Sëñ Muntaxa ñaata la joxe du 200 millions la joxe Sëñ Bass 200 millions est-ce que gis ngeen ko xam ne génnewul ci daara ji am ay milliards génne 200 millions def ko ci Covid bi man dégguma ko doomu daara ji ñooy génne ay millions di ko def ci xeet bi doomu daara ji ñooy génne ay millions tabaxee ko hôpital may ko état
El Hadj Djili Mbaye hôpital bi am problème fële ca Louga tey doomu daara moo ko tabax may ko état lycée Mame Djili Mbaye ca Tambacounda doomu daara moo ko tabax may ko état donc loolu nag esprit boobu nga xam ne moom la alxuraan def ci doomu aadama taxoon na suñu mag ñi ne waaw kii moom bii téere moom dañ ci ngoy tey ba ëllëg jaral ñu lu nekk nag te xam ne tant que ñu ngi ci di ko défendre yàlla dina leen dooleel. gis nga sama benn mag dafa yor daara Ñooro dañuy waxtaan mu ne ma ñun nag suñu mag ñi boo gisee ñu am nañ benn différence bu ndaw am nañ différence mu ne ma parce que mag ñi bu njëkk ko ci yor sa daara dafa am benn ñoom mu ne dañoo gëmoon yàlla wóolu yàlla yaakaar yàlla mu ne ma ñu nekk mu nekk nii ñu ci bëri danañ sañ ci daara waaye wóolu ga mooy xaw a manqué wóolu ne yàlla moom même tey bu may tëdd dërëm nekk fi tamit ëllëg yàlla dina indi lu xale yi añee wóolu googu des fois mooy xaw manqué mag ñi nag wóolu yàlla googu lañu amoon gëm yàlla wóolu yàlla yaakaar yàlla gëstu yu may def ci biir Sénégal may na ma xam ci lu bari loo xam ne boo ko waxee da ngay wax ne dañuy yaakaar ne kii dafa faral daara yi wallaay du far waaye dëgg la ci façon tarbiya loo xam ne alquran moo koy def ci doomu aadama bi mag ñi teel koo xam biñ ko xamee nag moo taxoon ñu ngoyoon ci comme ni ma ko waxee sànq boo demee ku demee ni Amar Samb mu ngi wax benn article bu mu bind ci IFAN ci bulletin bu IFAN daf ne ndax am na benn domaine boo xam ne ci dundu doomu aadama bi te l'islam bi alquran bi proposé wu ci ay solution ay jafe-jafe bu am rek mu proposé ay solution ba gën nag problème bu ñëw rek islam bi proposé benn solution ba gën loolu amasam ba mu ko bind ak léegi moom mu ngi faatu en 1987 yàgg na nekkoon na directeur de l'IFAN pendant 17 ans d'ailleurs premier noir premier sénégalais premier musulman waaye tamit doomu daara nekk directeur de l'IFAN pendant 17 ans ci daara ji la génne kooku moo taxoon maanaam lii l'islam def noonu ci alxuraan ji lenn la ci yi nga xam ne suñu maam yi fi nekkoon doon mooy ci alxuraan mooy lenn la ci ay asbaab yaakaar naa ne benn bi ma njëkk wax rek doy na sëkk mooy yahdi ila al haqq wa ila siratul mustaqim boobu rek doy na comme sabab ba nga xam ne mag ñi dañ ci moy alors léegi damay ñëw ci li nga xam ne mooy màndargaal damay tënk lële ci asbaab yi ma ñëw tënk ci li nga xam ne mooy màndargaal wane ne mag ñi di lii leen jëf wane na ñoom dañ doon sonn ci alxuraan dañ ittiw alxuraan karim mën naa cee fatar diir bi ñu daan am mag ñi ci daara ji bu njëkk waxuma léegi de bu njëkk mag ñi moo xam nga dem ci jàng boo dem ay taalibe yoo xam ne dañ dem ba plus de 40 ans am soxna am ay taalibe yu ndaw di leen jàngal ci biir daara ji bu njëkk amoon na fatra tawila maanaam benn période bu yàgg jàng bu nekk ci daara ji jàng bi am 40 ans boo demee ci thèse de doctorat bu Rawane Mbaye mu ngi koy nettali
te loolu ñun dund nañ ko xanaa léegi la xaw a wàññeeku mais bu njëkk dañ na nekk daara ji jàng ba jeexal am soxna des ci daara ji di dimbale sëriñ bi kooku bokkoon na ci wane ne kii de bëgg na alxuraan. beneen yitte wane ne mag ñi bëggoon nañu alxuraan ji mazahir yi li koy matérialiser mooy li ñuy tuddee laxas bayee ko daara ji dem daara jële bayee ko daara ji dem daara jële lu tax parce que am na loo bëgg jàng loo xam ne xëy na daara jële ñoo ci gën a siiw nga dem ci da ngay dem tafsir fële peut-être fiqh la xalil la xëy na fële naxwu la donc laxas boobule xoolal jamono yooyu le nga jaar ci foore yi mel loolu nii bu njëkk foore yi yenu ay waxande ay gaal bu dee ñun ca Saalum nag waxande la ñuy wax waxande xaw ma nag bu dee donc nga yenu ay gaal di dox sama maam sëñ Maxtaar Kala Dramé bayeekoo na Saalum ñëw ci Maxambakool gii avant 1830 vers 1820 Saalum yenu yor sa gaal dox ba ci Maxambakool gii jàng fi ñibbi sunu maam Mor Anta Sali Mbakke bayeekoo na Kajoor bii dox ba Bamba Moodu fa sori la man dem naa fa ca gannaaw Koungheul ci gannaaw Dimash jàngi fa ci sëñ Ahmad Bamba Sall dem naa fa sëñ bi di ma gunge ne ma fii nii bi nga xam ne suñu maam Mor Anta Sali mu ngi ñibbi fii la ko sëñ bi gunge ba fii ci buntu dëkk bi nii fii la ko tàggatoo boole ko benn taalubeem Cerno Ulay Tambidu suñu maam Cerno Ulay Tambidu mu ànd ak moom ñibbi si ba Kajoor mu ne ko taalube nag bari na lu muy fonk sëriñam ba nga xam ne taawam bu góor dañ koy faral tuddee seen sëriñ waaye yow boo demee sa taaw bu góor bu ma ko tuddee ka cay topp tuddee ma ko lii moo tax suñ maam Cheikh Ahmad Bamba Mbacké ñu tuddee ko suñu Cheikh Ahmadou Bamba Sall fële ca Bamba Modou sëñ Ahmadou Bamba Sall boobu man sama maam la direct ca Bamba Modou donc li ma bëgg wax mooy laxas bi ñu daan def coono bi ñu daan am loolu day màndargaal ne mag ñi dañoo soppoon alxuraan te laxas mobilité bi y avait une mobilité ñuy bàyyi ko Saalum ñëw Kajoor dem Bawol dem Jàmbur ñuy dem Pire ñuy dem ci l'école de Coq sëñ Maxtaan Lumbe Diop ñuy dem Fouta ñuy dem Mauritanie d'ailleurs ñuy dem Saint-Louis laxas boobule aussi day wane ne suñu maam yi nii lañ bëggoon alxuraan am na beneen mooy beqi wane na ne day wane ne suñu mag ñi bëgg ñu bëggoon alxuraan waaye tamit da koy matérialiser beqi jàng alxuraan bu mokkal ko nga bu la neexee nga déplacé wu dem beneen daara toog fa pour beqi ko bind kat da ko gis di génne wàññi yi génne wëy yi waaye mu formé ay calligraphe ñoo xam ne bind yàlla def lañ ci mayoon parce que beqi moo ko war loon am nañ suñu benn maam boo xam ne wax nañ ne jaagaan saadel ca Saloum indil na suñu maam Serigne Touba biddal na ko 99 kamil bu la neexee ngeen vérifier mu ngi tudd maam Balla Caane Dramé jaagaan Sader juróom-ñeent fukk kamil ak juróom-ñeent bind na ko ci loxoom Serigne Touba xam ngeen ne dañuy wax ne Serigne Touba bokkoon li mu gënoon a bëgg ku ko indi alxuraan góor gi bu bindee pare rek mu indi ko sëñ bi
les 74 juróom-ñaar fukk ak ñeent yépp moom sama maam moo ko bind ñu ne 25 yi ay taalibeem ñoo ko bind mu indiwaale ko sunu benn nijaay comme maam ji bi mu faatoo sunu benn nijaay ne comme 99 taalib kaamil moom la yóbbul sëñ bi man danaa ko def téeméer booba daa suñu waajur suñu Abdou Ahad Mbacke moo fi nekk xalifa général mu bind kaamil muy 100e kaamil mu ñëw jox ko suñu Abdou Ahad Mbacke muy téeméeri kaamil xam naa doon na baax peut-être su ma gisee ku demee ne sëñ jatara bi ne ci daaray kaamil gëstu ba xam ndax kaamil yooyu ndax dañ ci mën a teg bët ndax yàgg na ndax ëpp na téeméeri at ba yàgg na waaye daal ngeen xam ne daal góor gu ñuy wax sëñ Balla Thiané Dramé ca jaagaan Sader doon sët direct ci Matarkala bindal na juróom-ñeent fukki kaamil indil na sëñ bi juróom-ñeent fukki kaamil ak juróom-ñeent 74 yëpp moom moo ko bind te li may wax nag lu wér laa ci am donc loolu muy wane moo demee suñ mag ñi booba temps xam nga booba temps jënd téere yombul alxuraan yombul tasaaroo da ngay bind mais yéen sëñ bi toog bind kaamil lu métti la de moo tax li C3S def nii dañ ko war a encourager sëñ bi ki nekk C3S fàttali naa tur bi sëñ Seck dañ ko war a encourager parce que mu ngi dundalaat loo xam ne ñun ñuy gëstu wallahi lazim am nañ suñ benn maam ñuy wax sëñ Maxtaar Tooy ca cooyeen ñoo baatoo bokk ñi génne sa jaamal calligraphe boo gisee mbindam ak bari na ci biir Sénégal loolu nag bu ñu deful nak dana xaw wàññeeku waaye li concours bii dina ko dundalaat encore bokk na ci kon li nga xam ne taxoon na suñu sëriñ si góorgóorlu daan taxaw baax a baax ci alxuraan alors bokk na ci tamit ci li koy matérialiser ci nga xam ne moo taxoon suñu sëriñ daara yi wane ne ñii bëgg nañ alxuraan mooy li ma waxoon moo di ne dem di sanc ay daara sanc daara du caaxaan de sanc daara gor gas teen xale yi yor ay nit ñoo xam ne ñu bari bu ñu feebaree yaay faj lépp loo xam ne seen dund yoo la war loolu ci ngay gisee ci lañ sañcee Pire Kokki Xalwaar Ciroñ Kanel Bamba Muudu Longoor Dramé Dimb Mbakke Kayoor Ndoj Sëy dinaa ci taxaw tuuti jigéen Ndoj Sëy gi ñu bari xamuñu ko mais li fa jaar ci doomu aadama dama dem Ndoj Sëy wax ak benn sëti sëñ Ndoj Sëy mu ngi ci côté kër Momar Sarr diggante ma après 9 à 10 kilomètres daara ju mag la woon ña fa jaar ci ay kàngam ni ñu koy waxee man bind naa ci benn article ci Le Soleil ak Walfadjri bi mais Ndoj Sëy université la woon comme Pire pratiquement mais ñu bari xamuñu fu mu nekk nii ñu bari jaar nañ fa jàngee donc daara yi nga xam ne ñii ñëpp seen nit ñi dañuy gor sanc loolu sëñ bi loolu yombul de gor dëkk Sénégal de ñi ma ci xam ci ñi gor dëkk maanaam sanc daara mu ñu nekk dëkk ñi ma ci xam bu dee téeméer ba de juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi ay doomu daara lañ waaw gor sanc dëkk moom daara taxawal daara nii ci biir de Sénégal gii li ma ci xam ay doomu daara ñu koy def parce que istinadan ila tarbiya al awwaliya at tarbiya al qur'aniya maanaam fekk min nga mën a am supporter coono ndax lu jafe la fan yi passé dama dem dëkk bu ñuy wax Medina Fass boo demee ba jub Sédhiou dugg ci forêt bi fa la Medina Fass nekk
xam naa sax du ñàkk jamono yi passé ngeen déggoon ay problème bi ñooy taalube bi ñooy ramas taalube yi ca Sédhiou daara jooju la woon suñu assisé bu jaamal moo ko fa créé Madina Fass da ngay dugg ci forêt bi dugg kursi ci biir fa lañ ko sanc imam ba sëriñ Jibe Sall mu ne ma biñ koy ñëw di ko sanc si oto bi boobu temps yoon woo xam ne welo rek moo fi mën a jaar ay fraudeurs yi oto bi ñun ñoo jiitu yor suñu jaas yi di gor suñu gor rek ba oto bi jàll ñu jàll dema dem ba fi ñu leen tegtaloon xam nga dëkk ñaare dañ koy wane am na ci suñu mbokku pël yi ñu ci ay sax wane dëkk wane penc bañ demee ba gis penc mi ñu toog commencé gor war a fanaan bukki yeeg jaani yeeg lépp a ngi ci mais loolu dafay màndargaal suñu sëriñ suñu maam yi yittewoo bu ñu yitte alxuraan nga xam nañ ne lii buñ ko bàyyee ndénkaane la buñ ko sàngaree mën na raaf te alxuraan bu fi raafee kat àdduna tukki suñu Sénégal gii li ñuy différencier ak yeneen gox yi ñu wër yeneen réew yi ñu wër wallahi lazim mooy diina ji alxuraan bi islam bii waaw dama am fan yi ma yóbbaale benn waay mu ne ma man def naa réew yu bari yi ñu wër waaye bala nga xam diina ji ni ma Sénégal nga génn dem ci yeneen réew yi ñu wër nii waaw nga dem ci Afrique de l'Est ak de l'Ouest yi demee noonu nga xam ne suñu mag ñi liggéey nañ ci te ñu ngi sukkandiku ci alxuraan bokk na ci aussi wax naa sànq affaire beq bi bokk na ci yi nga xam ne doon nañ ko def moo di ne wane na ne ñii alxuraan itteel na leen moo di ne daw ñu denc dara ci affaire alal tabax immeuble dëkk ci lépp lu am rek dañ koy def ci jàkka dañ koy def ci daara ji soxla ñu denc dara dama la dégg suñu waajur Alaaji Ibrahima Sakho benn bis mu wax lu xam ne lu am solo nee na no dooma moo ma ko wax Xaasim Sakho moo ma ne Alaaji Ibrahima Sakho waajur bu góor da doon tabax jàkka ji dem ba ci kanam mu càng mu am jafe-jafe pour àggali ko comme amoon na kër Dakar ca Sicap Liberté 5 wala Liberté 6 mu jaay kër ga àggalee ko jàkka ji mu ne lu tax mu ne man dama bëgg sama compte bancaire àllaxira moom laa bëgg a remplir bala may dem compte bancaire àllaxira sama classe gi compte bancaire àdduna moom la ñu gën a itteel ci compte bancaire àllaxira mu ne dama bëgg sama compte bancaire àllaxira moom laa bëgg remplir bala may dem naa dëkk bu ñuy wax Jende mooy c'est dans le Bundu ci fële ci côté Tambacounda benn sëñ daara ñu ma waxtaan ak moom mu ne ma dama bëggoon a dem umra jënd naa bi def naa lépp dem ba ci kanam sama xale yu bari taalibe yi feebar la ma waroon na demee umra moom laa jël fajee ko xale yi li ci des ma jëndee ko saagooy ceeb fomm wallahi nazim xam nga lii day bandargaal ne bu ngeen demee Jende lii may wax lu wér la Jende man maa fa dem def entretien ak sëñ daar bi da ngay dem bu Makka Koulibantang nga yëg loolu gis naa ko foofule donc xam nga lu may bu ma sori Touba gi kay wax naa leen projet université bi ñaata milliards la bari na de ay milliards la pour umma bi def ko pour umma bi donc suñu mag ñi dañoo yeewoon ñoom di remplir seen compte bancaire alaxira bala ñuy dem loolu aussi alquran ak tarbiya alquraniya moo koy maye moo ko mën a maye naam ma ñëwaat ci beneen tomb
moo di li ñu tuddee al isaar maanaam bi ñu jàngee alquran wane ne li ñuy jàng ñoom ñu ngi koy pratiquer ñu ngi koy mettre en pratique li ñuy tuddee al isaar lu jafe la jikko bu jafe la maanaam sa bopp gënal la sa morom gënal la sa bopp. benn misaal dinaa ko ci joxe dafa am benn bis daaray Kokki daan lakk lool di lakk rek ji nga yàlla day natt jaamam daara joo xam ne mu ngi fi fayeekuwul waaye di lakk rek sëñ bi di bind ay lettres même di demander ci sëriñ ci sëriñ daara yi fi nekkoon ci këru diine yi ndimbal. benn waay ku ñu alaaji ma xari Gueye rahimahullah ca Thiès am benn bis mu bëgg a tabax waaye di hésiter damay tabax daara wala jàkk ban moo ci gën nag priorité mu ne mu dem di julli juma dégg imam bi ne wax dëgg yàlla tabax jàkk baax na tabax daara baax na waaye nag tabax daara mooy priorité parce que daara mooy former imam bi julli mu ne man kat kon yàlla war na ma li ma tabax ci la jël yónnee benn di yaayam ne ko kaay nga wër Sénégal jàngu yi nga fi dégg nga wër daal boo gis ne xëy na doy na daal bu nga ñëw ma tabax ko góor gi ki mu yebal wër daara yu bari waaye bi mu ñëwee ci sëñ bi am na fa ñetti fan sëñ bi laaj ko mu expliquer ku nekk lii ak lii moo tax a jóg bi mu ko waxee loolu nekk man daal suma benn jarbaat moom ne dafa am daara dafa bëgg a tabax daara léegi nag mu doon wër ba xam daal daara yi fan laa ko ci jox fan laa koy conseiller mu tabax ko non li ma bëgg wax mooy li may wax nii mooy ñëw nii mooy bu doon sama classe gi wala man mi dama koy xumtoo damay wax ne Sëñ Ahmad te Daaru Muxti di am na daara xam naa ko waaye duma ko wax man maa koy garder pour sama daara man mais Sëñ Ahmad Saxir Lo daf ko ne waaw ndax dem nga daara yi sëriñ fulaan yi ndax dem nga daara yi sëriñ diw ndax dem nga daara sëriñ diw tuddal ko daara yu bari loolu day wane ne nekk suñu sëriñ si ñii lañ nekkoon di ko dund maanaam kenn ku nekk boo gisee xéwal yaa ngi yéene sa morom am ko d'abord loolu aussi beneen jikko la boo xam ne war nañ ci mën a jànget baax a baax a baax su ma gisee koo xam ne xëy dem pare dem pour tabaxal ma daara ma ne ko waaw te nga dem seeti aussi amat te Daaru Muxti moom day yaakaar naa ne yeeyoo na ko kooku al isaar lu am solo la te suñ sëriñ daal nañ ko dund. infaq bi ñuy def infaq li mu wax sànq infaq ndax kooku bu mu tabaxa daara ja wax nañ ne lam fa ñàkkoon ëpp na 300 millions c'était en 1975 1973 ba 1975 la ko tabax tax nga 300 millions 1975 léegi ay milliards la te bëri na fu mu nekk ni tey moo xam nga ñëw Touba gi Daaru Muxti gi xam ngeen ne jumaa ji fii ñu nekk nii li ko tax mu mel nii du caaxaan maa ngi fi doog a dugg tey wa kuntu mu'jaban bi hadha shakl wa bi hadha al-amal ra'i' al-fatin liggéey bi xam ngeen ni pas-pas ak himma ite moo ko man xaw ma ñaat lañ ci ñàkk de waaye xam naa ne bari na te infaq boo ko bu ko sëñ bi def wala taalibe yi dañ ci ànd ak fierté di xeeb li ñuy def loolu aussi bokk na ci li nga xam ne mooy mandargaal tomb bii may bëgg wax nag moom jaroon na aussi beneen conférence à part moo di ne sëriñ daara yi yitti maanaam li tax ñuy ngooy ci alxuraan li koy wane moo di ne l'autorité coloniale le colon bi mu ñëwee politique coloniale bi mu tegoon pour éradiquer daara yi far daara yi affaiblir daara yi day baax des fois nga dem archive nationale nga lire liñ doon bind ci daara yi ak fi ñu doon teg comme ay démarches ay xutat pour mën a éliminer daara yi
politique coloniale boobu la lu mu métti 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 taxul sëriñ daara yi dellu gannaaw benn yoon. ki ci gën a fës nag mooy le gouverneur fédéral xam nga daara yi wax naa leen bi fi ñëwee toog nañ lu mat juróom-ñetti téeméeri at ci Sénégal daara l'école tubaab doog a ñëw daara am na fi juróom-ñetti téeméeri at école française ñi da ko créé en 1817 ca Saint-Louis par Jean d'Arc biñ ko créé nag am na ñeent fukki at 1817 27 37 47 57 yëf yi doxul daara ji moo yor monopole taalube yi ñoom ay benn lañu am ci ay taalube ñu ne kon nag nañ jël politique bu sévère pour daara yi dootuñu mën a am ay clientèle ci noonu Faidherbe le 22 juin 1857 ci la jël benn arrêté ne bu fi benn sëriñ daara ubbeeti daara rawatina fii ci Saint-Louis ak li ko wër dem leen Archives nationales li may wax ma nga fa le 22 juin 1857 alors mu ne képp ku bëgg ubbeeti daara fu nekk nii da nga defar benn dossier ñu étudier dossier bi nga jaar ci benn commission ñu déglu la xool la entendre ba xam dañ la may wala duñ la may nga ubbi daara benn lañ may boo demee Archives nationales da ngay demande bi rejeté mel ni waxtaan mu ngi bëgg a waxtu waa ngi bëgg a kii 19:08 alors donc ci gàttal di ko commencé 1857 ba bi ñu dem indépendance ba ñu am 60 ba 60 bépp politique boo xam ne colon bi yaakaar na bu ko defee dina tax daara yi fay def na ko 1857 1870 1896 1903 1909 yëpp ay arrêté la yoo xam ne ay boo demoon tey Archives nationales dañ ko fekk yemuñ ci en mai 1869 Pinet-Laprade dem lakk l'école de Pire loolu lépp pour waaye terewul sëñ daara yi nekk ci lañ nekkoon léegi la ñu jàpp sëñ daara tëj alamande yépp def nañ ko waaye terewul sëñ daara yi fañ nekkoon nekk fa ñii génn Saint-Louis dem ci àll ba sos fa ay daara kon boo liree rapport Paul Marty bi mu def entre 1913 ba 1920 di nga gis lu bari ci politique bi ñu doon def pour contre les daara au Sénégal kon yaakaar naa ne mel na ni sëñ Xaadim lañ ma cërloon ci waxtu dafa jeex politique coloniale bi moom rek mérité na aussi beneen conférence à part waaw maanaam colon bi ni mu sonn doon daara yi loolu dafa mérité beneen conférence à part kon daal man xam naa dama koy tënk foofu waaye dina wax ci ñetti recommandation yoo xam ne ñaar ba ñetti recommandation yoo xam ne ci laa jeexale donte yi ma tegoon des na waaye heure bi jot na te ñi sant si seg saaxook mbay fu mu nekk ni moom am na noo continuer rek daanaka dootuñu déglu ñoom boobaa moom lii la ñuy xool ñetti recommandation laa bëgg a def bala ma jeexal damay ñaan génération bi nga xam ne mooy bii ak yi ñëw ñu gën a góorgóorlu fonk alxuraan teg suñu tànk fi suñu mag ñi tànk tegoon seen tànk ci bëgg alxuraan ak sonn ci alxuraan kooku benn la beneen ba moo di ne jaadu na rafet na baax na ñu taxawu daara yi fi nekkal di jàngal alxuraan nañ leen taxaw nañ leen dimbal moo xam dañuy créer benn fonds national fonds bu mag a mag état sëriñ seeg borom doole yeeg ku yàlla ba ne rek nga def ci dara ñoom ay milliards teg ko ci ay loxo yu wóor di ko dimbale daara yi am programme bu leer
ñetteel ba di ñaan sunu dundu sunu sëriñ si fi nekkoon nañ ko jéem a bind dugal ko ci école yi école publique yi xale yi ñu moñaaleel leen seen dundu seen siyar seen axlaaq seen valeur ñu xam ne am nañ ay moral am nañ ay référence am nañ ay modèle lii mooy tax ñu am un type de sénégalais boo xam ne ëllëg dana nekk ku bëgg réewam dana fonk diineem dana fonk njabootam dana fonk tarixa bi mbokk waaye lépp loo xam ne day tax vivre ensemble am dana ci liggéey di leen gërëm di leen sant di jéggul sant baax a baax sëñ Ahmad ak ñi nga xam ne yépp ñoo tax ba ma ñëw fii tey di ñaan yàlla yiw wi mu boole ñu ko di ñaan yàlla mu boole ñu yiw wi ñu war ko at yu bare di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. docteur Jim Dramé sant nañ bu baax a baax xam naa ne waxtaan wi waxtu wi ci boppam moo xacc ba nga xamante ne lu bari xaju ci waaye bu yeggoon dana gën a am solo ndax li nga doon waxtaane lu ñu mën a teg loxo la ndax kër sëñ daara bi damay wax toujours ne moom moo doon hôpital bi kër sëñ daara bi mooy centre commercial bi kër sëñ daara bi mooy restaurant bi kër sëñ daara bi mooy boutique bi mooy lépp waaw ki ñàkk dépense bu xëyee kër sëñ daara bi la jëm ki bëgg a faju bu feebaree mi ngi xalaat ne naa dem ci kër sëñ daara bi moccal ma ki bëgg mu xewlu itam bu fa demee mën a xewlu waaw loolu la sunu mag ñi daan taxawee xëy na nag jamono moo dem ba ñun ñàkk gi ñu ñàkk xam li ñu amee moo tax ba ñu dem ba lu bari rëccuñu waaw sunu mbokki tubaab yi nga xamante daanaka xëccoo ku leen tuddee stade wala ku leen tuddee hôpital lañu xentewoo yaakaar naa ne ñun dañ daan sañ ci ay dëkk kon nag loolu mat naa jàngal gone yi mën naa jàngalewaat su ko defee ñu gën cee farluwaat kon xam naa ne waxtu wi li ci des bariwut waaye dañu jox sëñ Xaadim Abbas mu sëñ Abbas su ko defee moom tamit mu ñëw andi benn taxaw seetlu su ko defee bu fekkee laaj yi am na ñu jàllale ko li ci sëñ bi mën a tontu mu tontu ko ci. a'uuzu billahi samiihil aliim mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar di rafetlu bu baax a baax waxtaan wi nga xamante bi ne sëñ Dramé mi ngi ko doon def am na solo lool. liñ si noté mën nañu wax ne bari na ci ay seetlu yoo xamante bi mën nañ ko cee def waaye mën nañ cee wax ñaar yoo xamante bi ne jàpp naa ne daara yi war nañ koo gën a dëgëral gën koo sàmm. wax na sànq mu ne ci biir waxtaan wi bi mu wax remarque yi mu def mu ne daara day joxe li ñu wax esprit d'entreprendre ak esprit de partage maanaam ku génn ci daara day bokk li mu am waaye loolu boo ko xoolee xale bi génne daara ak xale bi génne école da ngay gis bi ñu nekkee daara xale yi bu añ jotee dañuy dem yalwaan yi kenn ku ne jël sa pot bu ñu yalwaanee ba ñëw ñu sotti ko ci benn bool séddale ko ñu bokk ko kenn ku ne bi ngay yalwaan yi mënoon nga lu ñu la sarax nga lekk waaye sa pot ngay yor ba ñëw ñu def ko ci bool yi séddale ñëpp lekk loolu bu ci xale bi màggee ba màgg day amee esprit de partage da koy formaté dañ koy formé ba nga xamante bi ne lu mu am day jàpp ne da ko war a bokk ak i mbokkam te xale bi dem ci école moom bu xëyee mën naa am dañ koy jox 100 francs wala 200 francs wala ñu jox ko mburóom ak yam yóbbul ko bu demee ba am sorti day dem ci roqam lekk li mi lekk ñëwaat kooku tamit mën naa am noonu ñu ko yaree mooy tax bu day jàpp ne lu mu am moom rek moo ko war a
jëfandikoo bàyyi ñeneen ñi. kon gis nañ ne daara tamit ci di waxtaan wi day tax nit ki amee maanaam lu yor lu ko yàlla wërsëgal mu jàpp ne da ko war a bokk ak ñeneen ñi. wax na ba tey esprit d'entreprendre maanaam ku génn ci daara day jàpp ne lépp lu mu am moo ko war a wutal boppam waaye waru caaxaar kenn. loolu tamit gis nañ ne daara ni muy doxe faw ci loolu boo ko génnee jikko boobu da nga ko am. man maa ngi fàttaliku bi ñuy jàng nekk France dañu benn jour ñu nekk ci benn restaurant di lekk ñi ma nekkoon doon di jàng ay sénégalais ñu ci bari seeni waajur ay milliardaires lañ. am na ci koo xam ni waajuram moo représenté fii benn marque oto bu mag am na ci ñoo xam maanaam bëgguma tudd seeni tur waaye bi ñu toogee ñu ne ma Xaadim ñaata lañ la say parents di yónnee par weer kenn ku ne di wax xaalis bu bari ndax boobu li ñu doon fay ci université bi ñu doon jàng rek Sorbonne lañ doon jànge Paris 4 daanaka Abu Dhabi matoon na 9 millions wala 10 millions kenn ku ne seeni waajur ñoo leen di fayal yónnee leen argent de poche defal leen lépp. man biñ ma waxee man leen man day li may jéem mooy weer dee ma am xaalis yónnee ko sama waajur àddiya waaye xaaruma mukk maanaam may yónnee leen. loolu daf leen a jaaxal bañ booy xool ñu nag man ak ñoom day mel ni jógewuñ benn réew te loolu maanaam fañ génne ñoom ak man fa ma génne moo bokkul. kon jàpp naa ne daara esprit ba nga xam jàpp ne loo am wala loo bëgg yaa ko wutal sa bopp waaye doo ci xaar kenn doo ci xaar état doo ci xaar say mbokk doo ci xaar sa waajur loolu kon bokk na ci njariñ yi nga xamante bi ne daara dina ko def ci nit. waaye ñaari point yooyu laa ne naa ci wax comme waxtu wi dafa xat waaye tamit comme ni mu waxee mag ñi ni ñu sonne ci alquran sonn ci diine li tax tamit mu gën a implanté bu seetlu nañ ci waxtaan wi ne alquran tamit dafa fekkoon benn manque benn vide boo xamante bi ne amoon na fi alquran ñëw remplacé ko. gis nañ ko mel ni sëñ Mamour Anta Sali nekkoon xaadi lu ko jiitu am na ñu ko nekkoon kon islam ñëw na nekk benn vide bu amoon mu ñëw mottali ko. kon l'islam tamit mën naa am bu tasaaroo suñu réew mi tamit maanaam ñun ni ñu yàlla bindee tamit dafa fekk ne maanaam suñuy jikko dafa dëppook alquran. ndax boo xooloon Sénégal nga boole ko nga comparé ko lu mel ni ak Égypte wala Liban wala Syrie wala dëkk yu bari la fa am ci pourcentage ci ay catholique ñoo ëpp Sénégal. te Sénégal foofu la l'islam njëkk a dugg boo jëloon Éthiopie ba fa l'islam di dugg boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fi. waaye mën naa am tamit ñun it ni ñu yàlla bindee suñuy jikko ak suñuy aada ak suñuy culture mën naa am tax na l'islam tasaaroo bi gën a yomb. am na ci loo xamante bi ne man dund naa ko Dubaï dama daan jàkka ji ma daan jullee benn bis imam bi ki daan moom sax noddkat bi la mu ne ma yow de gis naa ne ku bëgg diine nga waaye damay seetlu ay pantalon ngay indi ci jàkka ji ak ay yére yoo xam ne xamuñu da nga ma bëggoon ngay woddu ma ne ko man dëkk ba ma jógee jigéen ñi ñooy woddu góor ñi duñu woddu. l'islam def naa am na waaye tamit aada ak diine dañ leen a war a xàjjale. kon daal li mu wax ne daara boo ci génnee maanaam dana la defal wax na ko sànq ci waxtaan mi day dind ci yow dana tabaxe noo xam ni kenn dara du rëy sa bët. beneen jàngat boo xam ni Paris laa ko dundee tamit ba ma masaana sol samay xaftaan ñëw Paris 4 di jàng si maanaam am na ci sama benn xarit Thierno Bari te moom ab Guinée yàlla ku jàmbaale woon ndax mokkal na alxuraan ñu daan wax du bari ci arabe lañ daan wax léeg-léeg sax bu ñuy waxtaan di tooñante. waaye dafa ma daan wax moom ku ko fayoon 1 milliard d'euros mënut a solub xaftaan di dox ci biir métro bi wala ci biir université Sorbonne parce que comme man koy da ngaa complexé rek ndax tubaab bi ñu ngi sol seen yére ñu ne war nañu mën a sol suñu yére xam-xam bi jotewut ak dara suñu dundin. kon daal li mu wax ci tëj bi recommandation yi mu joxe daara dañ ko war a gën a suuxat mu dëgër gën ko préserver ndaxte dana former ab type sénégalais boo xamante bu fa génnee li ñuy soxla ci ab sénégalais ab citoyen kooku dina ko man wax nañ ne économie Sénégal bi lu ci ëpp ci ñu sëñ daara yi la yore dëkk yi gën a am avenir ci Sénégal tamit ay sëñ daara ko sos boo xooloon Daaru Muxti gi tey ci région Louga mooy dëkk bi gën a dynamique ca dëkkub daara la boo demoon Touba noonu lay mel ci région Diourbel dëkk yu diina yu bari wala daara yu bari noonu lay mel
kon waxtaan wi am na solo ñaan yàlla gën a dëgëral diine gën a dëgëral alxuraan barke Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Xaadim ñu ngi lay sant bu baax ci taxaw seetlu bi xam naa dañuy jàllale benn laaj rek wala ñaar ndax waxtu wi da jeex bariwut kii mu ne sëñ bi looy labiré sëñ daara yi ngir ñu mën a amaat gëdd gi nga xam ne moom la ñu war a am comme ni ko sunu mag ñi amee woon lan nga leen di labiré. bismillahir rahmanir rahim waaw li ma leen di sant day mooy ñu fexe ba suñu maam yi fañ nekkoon lañ doon fañ tegoon seen tànk ñu teg fa suñu tànk maanaam nañ ko wóolu nañ ko gëm nañ ko yaakaar nañ gëm yàlla wóolu yàlla yaakaar yàlla bennoo ba ñu amoon nag aussi ñu am ko bennoo bëggante nekk benn am na benn jamono benn liqaa benn ndaje bu amoon fële ci ndànd lu lay ndànd suñu maam El Hadj Thierno Dramé moo fa nekkoon bu mag benn bis dañu wax ne kilifa diine yi fa daje woon ku xëy ne xaaral Sëriñ Tuubaa ne xaaral ma xëy dem seeti góor gële ca ndànd El Hadj Malick Sy noonu borom jaamal noonu El Hadj Malick Wilane noonu sëñ As Kamara noonu sëñ Mbacke Tandiane noonu ñoom ñépp ñu dajee fa kon day wane ne suñ mbokk suñ mag ñi bu njëkk maanaam ruuxu tadaamun nekk benn bëggante wóoluwante kenn ku nekk yéeneel sa morom lu gën li nga yéene sa bopp buñ ci jaaree rek insha allahu taala danañ am doole am gëdd ñépp dañu fonk ñépp dañu may cër bi nga xam ne war nañ ko am. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.